Cheikh Ahmadou Bamba man moom laa gëm moom laa yaakaar gars yi dañu dajeeg moom jur jeewal ne ko dañoo bëgg nga jël ngànnaay xeex mu ne leen déedéet inni ujaahidu bil hulum wa bi tuqa ci xam-xam laay xeexe ak ragal yàlla. mën naa bañ a bokk ñoom ay références je ne suis pas obligé de faire comme ils le font bi may taxawal Sénégal bi may xeex mois de mars ba jël ay menaces de mort dama ko mujj yónnee maître Bamba Cissé boobu yéen fan ngeen nekkoon risque yi ma jël doon wax ci kaw xam nga ci kaw laay wax man je prends la parole ñëpp di ma dégg may xeex di jël ay risques boobu est-ce que kenn yittewoo na Pape Djibril Fall est-ce que kenn seet na Pape Djibril Fall il est qui des leçons j'en ai assez dama ko jànge fi ma yaroo ku indigne juddoo fa li may xeex suma askan moo tax dërëm du ma ko jëlal Macky Sall bugguma di ñu yor bugguma ñoom li ñu yor muy opposition muy pouvoir donc li may def sama conscience rek mooy suma tribunal je n'ai pas de compte à rendre sunu borom wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda wóor na ma ne dinaa jàkkaarloog moom te alal ju leew du ma ko lekk te bugguma ko Sénégal rek moo tax ma taxaw Sénégal rek moom moo tax may jëf et aujourd'hui si au bout du compte je me rends compte que j'ai échoué dinaa nelaw tranquillement parce que au moins j'ai tenté